واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dellu si waat nañ ngir tënk li nga xam ne moom la imam bi doon waxtaane ci arab tënk ko ci wolof. tey nag imam mi ngi doon waxtaane li jëm ci wàllu muñ, moom la ñuy tuddee as-sabr ci luga al arabiya, wolof di ko wax muñ. imam bi wax ne muñ nag day loo xam ne nii lu sun borom bi tabaraka wa taala digal la, digal ko mbooleem jullit ñëpp. mu wax ne nag cheikhuna cheikh ahmadul xadim radiallahu anhu it day mel ne ci biirum muñ da ko séddale ko def ko ñetti xaaj. ak muñ goo xam ne nii mooy muñ sa digganteeg yàlla, mooy digganteeg yàlla ci li la yàlla di digal nga fexe ba di ci jëf sa kem kattan, lim lay tere nga fexe ba bàyyi ko sa kem kattan, ba noppi nga di ko def ci defin woo xam ne nii da nga koy muñ, ci muñin woo xam ne nii muñin rafet la. beneen muñ gi ci des nag mooy muñ goo xam ne nii sa digganteeg sa moroom yi la, muy nit ñi, ndax doomu aadama maanaam moo ki moroomam sun borom bi da leen a bind wàccee leen ci àdduna. li ñuy deflante ci seen biir nag la sun borom bi wala la imam bi wax ne nañu fexe ba liñ ñuy deflante ci sunu biir ñu di ko muñ gu rafet. donte sun borom bi bind na fayyuntoo, mooy nit ki bu la defee dara nga fayyu, waaye nag fii nihayatil mataafi la ca gën mooy li nga xam ne moom la sun borom bi di fay, mooy maanaam bu la nit defee dara nga muñ ko. te muñ googee nag nga muñ ko ci muñin woo xam ne nii nam gën a rafetee lay nekk. mooy bul muñ goo xam ne ni da nga naan ñàkk pexe, muñum ñàkk pexe, loolu bul ko def. mu wax ne nag ne cheikhuna cheikh ahmadul xadim radiallahu anhu loolu ab doy na ci misaal ci wàllu googu, ni ko tubaab yi defoon fi mu jaar ak fépp, te teewul bi nga xamee ne muñ jot na wala dafa muñ ci muñin woo xam ne nii muñin wu rafet la, wëlbatiku daal leen di jéggal jëm ñëpp. loolu moom mooy bayit ba mu wax ne afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man. kon loolu mooy wane ne jéggal na mboolem jullit ñëpp jéggal na leen. mboolem noon yi nga xamee ne defloo nañ ko lu ne, liñ ko def loolu lépp jéggal na leen ci jéggalin loo xam ne jéggalin bu rafet la. loolu nag la ñu soññu tey ci ajjuma gi, wax ne nañ ciy gën a bàyyee xel, gën a jàpp suñu bopp, gën a bàyyee xel li nu yàlla di digal ñi di ko def, li nu yàlla tere ñi di ko bàyyi, te gën cee boole ak muñ nag. lu dal wala lu mën a am ñu xam ne ca yàlla la jógee, nga xam ne dañ koy muñ. yaa ayyuha alladina amanu istaxiinu bis sabri was salaa inna laa maa sabirin. ñu xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala ñi muñ daal ñooñu la àndal. koo gis ñu ne diw nitu yàlla la, xamal ne nit la koo xam ne nii muñ na ci kem kattanam. kon ci tënk daal gis nañ ne imaam lim ñu waxloo ci muñ luñ war a bàyyee xel la, ndax fii àdduna toll. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.